xaraam ci islam ñu ne bokk na ci par exemple li ñuy wax ci affaire sàngara xam ne wax ñoom sàngara dafa xaraam loolu def nañ ci ab vidéo dañuy ñëw ne sàngara moomu maanaam nit ku gëm warul liggéey ci baar nit ku gëm waru ko transporter nit ku gëm waru ko nàngam loolu yëpp dafa xaraam ci moom te léegi soo leen waxoon ne leen waaye léegi yéen déjà parce que li jiitu mooy dañuy wax sàngara dafa xaraam loolu la ñuy wax soo leen wanoon ne leen ci ban aaya ci alquran la yàlla wax ne sàngara dafa xaraam ban aaya duñ la ko mës a wan duñ la mës a wan benn aaya bu yàlla wax ne sàngara dafa xaraam amul ça n'existe pas amul nag amul mooy amul duñ la mës a wan benn aaya bu wax ne sàngara dafa xaraam ça n'existe pas amul loolu amul ci alxuraan léegi nag dañuy ñëw ne léegi sax activité connexe ya moo xam production moo xam vente moo xam transport moo xam nàngam yooyu yëpp tamit dafa xaraam soo leen laajoon loolu fu ko yàlla ñaan loolu yàlla waxu ko waaye diw wala ni ñuy wax borom xam-xam yi ñoo ko wax borom xam-xam yi ñooñu ñuy wax borom xam-xam yi ba ñuy judd fekk na diina ji mat diina ji ab téere koy jàngale téere boobu la yàlla joxoon yonent bi mu ko doon jottali yonent bi jottali na ko ba téere bi mat mu bàyyi ko fi kon lu la nit wax ne dafa xaraam day war mu mën la aaya te amul aaya la ñuy wax noonu may leen faaw ngeen bàyyi xel li may wax ràññee dafa mel ni di ñëw maa ñoom soo xoolee comme ay lu mel ni sunnisme dafa ñëw fatt bindu nit ñi fatt goo xam ne nit ñi dañuy dem ba jàpp ne maam waaye affaire yi nag wax dëgg yàlla métti na mais diñ ko ñemee yennee ko parce que jàpp nañ ne soo ko yennee ko da ngaa war a dee da ngaa murtat dañ la war a rey loolu wax te loolu sax am na benn laaj. si ban aaya la koy suñu borom wax ak tamit lam mooy indi ñu aaye sàngara quoi loolu laa bëggoon a laaj en fait. sàngara dafa xaraam bar ci bakkaar yu mag yi la bokk preuve muy ci alquran muy ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci alquran yàlla borom subhanahu moo ne innama alxamru wal maysir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu yàlla moo ci alquran nee na sàngara carte ak loterie yu mel noonu yooyu yëpp lu xaraam la rijs foofu lu muy firi mooy lu xaraam la lu bon la fajtanibuuhu na ngeen ko sori aaya bi war na la sàngara ci ñaar ni dafa xaraam benn dafa ne rëcc lu bon la ñaar mu ne fajtani boobu na ngeen ko sori loolu ci alxuraan la bu ñu demee ci xadis yonent bi salaa sallam nee na laana allahu alxamru laana allahu shaaribaha wa saaqiyaha wa xaamilaha wa baa'iaha wa mushtariha nee na sàngara yàlla araam na ki koy naan ki koy yenu ki koy jottali ki koy joxe ki koy wommat ñoo ñëpp yàlla da ko araamal yàlla leen rëbb te yàlla fu ñu yonente bi utiliser baatu yi rëbb bi yàlla rek mooy loolu dafa xaraam bakkaar yu mag yi la bokk yonente bi salaa sallam waxat laa yashrabu alxamr xiina yashrabuhu wa huwa mu'min nit ki jamono ba muy naan sàngara nekkul jullit naam comme preuve yi ci alquran ak sunna day wane ni sàngara dafa xaraam naam baylo mu nga préparé xadis insha allah waaw question bi woon quoi parce que en fait man dama yaakaaroon ni si alquran dañoo ne sàngara dafa xaram quoi man loolu laa jàppoon quoi alquran quoi dafa ne sàngara dafa xaram. ok fan la yàlla waxee xaram njaaloo dafa xaram wala maanaam man dama yaakaaroon ni quoi dama yaakaaroon. léegi dama lay laaj njaaloo fan la yàlla waxee xaram na njaaloo xaram waaw léegi xaama jox sama grand bi ngeen waxtaan. baax na ñu ngi koy xaar sama question bi loolu quoi mais merci kontaan naa trop. nga xam ko mooy loolu foofu baa ngay wàcc lépp lu araam rek du question yàlla day ñëw tudd baatu xaraam déedéet comme su boobaa dara du araam yàlla lu araam day utiliser yenn expression charia dañu xam ne lii daa araam comme yàlla bu ne rëbb na kuy def nangam loolu daa xaraam même bu fekkee waxul xaraam bu ne rëbb bi yàlla fu ñu ko waxee rek fu ñu indee benn affaire ne rëbb bi yàlla mooy xaraam na
yàlla fu mu waxee ni ku def nangam dina dugg safara doonte waxul xaraam dugg safara mooy loolu dafa xaraam comme luy araam bul xaar ñu indi la baatu xaraam déedéet bu dee loolu lu bari araamul waaw bu dee loolu nit seeg doomam sax araamul parce que baatu xaraam ñëw fa doo ko ci texte waaw comme alquran yuy araam day utiliser ay expression nekk rek ñëw naan la xaraam ñu doog a xam ne loolu dafa xaraam déedéet mais am na lu muy utiliser ku def lii da ngay dem safara mooy loolu daa xaraam ku def lii yàlla rëbb na la mooy loolu daa xaraam même bu ñu amul baatu xaraam bi mooy loolu xaraam na jeex na bu dee jëf bii ci jëfu seytaane la mooy loolu daa araam bu dee lii jëfu seytaane la charia mooy loolu dafa xaraam leer na am ok jërëjëf belo yégalal daawa ahlu sunna kii fekkee mën na nekk Samba daawa ahlu sunna kontaan naa trop la ñu bàyyi waaw merci kontaan naa trop sa waajural mu noonu dugg de naam Sam mën nga yégal ñeneen ñu bëgg laaj en attendant belo di pare ah mbokk taal sa micro mbokk naam yégal na ñeneen ñi ku bëgg laaj question yégal leen naam rappel boo ko dégg si benn wax bu nekk boo ko dégg si benn wax bu ñàkk fulla seen kër gi buy yëngu Mbaa yaa si jàmm baax ñi nga xam ne déglewul day yàgg xam naa wax Oustaz dégguma la de maa ngi sa pousse mi ngi sa gémmiñ mi ngi yëngu mais man dégguma la Ismaïl mooy wax waaw bisimilah maa lay dégg léegi waaw ok dama bëggoon kii rek est-ce que mën naa yéegaat si kanam parce que instant dama nekk ak sama ñoom ñaar dañuy reer moo tax ok d'accord ok inchallah naam Ismaïl Bella soo paree nga avertir ma nga def ma signe waaw man pare naa de waaw dem direct comme léegi mbokk yi comme mun nga wàccee ñaari mbokk Ismaïl da nga am laaj posé ko après dañuy tàmbali dars waaw bismillah laaj bi beneen laaj bi benn nit boo xam ne nii bokkoo leen pas-pas quoi mais dafa gëm ay njabar nga een ko mais da nga ko een ndax loolu mais yi juboo ngeen da ngeen di waxtaan mais am nga loo ko jàppal ndax loolu quoi est-ce que loolu doo am dara moom day njabar du njabar ke mais daf ko gëm ba pare du wax dëgg ba diineem dafa des trop buy wax ak yow du wax dëgg day lekk sa alal mais yow daa waxtaan ak moom mais am na een boo ko jàppal moom njabarkat la quoi moom du njabar non non ahlu sunna da koy gëm da koy utiliser quoi da koy jëfe moom waxam yëpp si yooyu la jëm waaw kooku da nga ko war a ente yàlla tax bu nekk mais si si ndax yéen salaat neen awsaq waral iman alxubbu fillah wal bughdu fillah gën a dëgër ci ngëm yàlla moom mooy bëgg te yàlla tax bañ te yàlla tax njabarkat dañ ko war a bañ te yàlla tax waaw njabarkat dañ ko war a bañ te yàlla tax comprendre ok beneen bi dama am benn ustaas mu déggoon quoi mu ni jamonoy saxaaba yi dañu mosoon xare bu ñu xaree benn waay si biir xare bi muy xeex ak benn waay ba mu ko rayee mu jël yéreem denc ko ba mu jëlee yéreem denc ko pour bu xare bi paree mu sol ko après malheureusement si biir xare bi ñu ray ko après ba ñu leen tëralee nii ba ñëw ba si moom waa ji ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waa ji kat safara la jëm parce que dafa jël alalu jaar est-ce que loolu wér na teeluma xadis bi allahu alam jërëjëf jërëjëf waay comme bay la ñu dem
wax nga moom pare ah mais coupé dina yéeme. yaa ngi dégg wax nga ak moom pare ah